أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وأصحابه صلاة تعرفنا بها إياه. إخوة الإيمان والإسلام والإحسان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. neena noo ngi amaat sant yàlla ci may gi mu may nu fekkewaat jataay bu tedd bi. nu jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi nu fi fekk, te suñu ci tuddee alxaaji Góora Ja mën na yóbbaale kilifa yi fi teew ak kilifa yi am ngànt. ñu nuyu ko ziyaar ko ndokkeel ko, mu bokk ci magi tariqa bi. te tariqa bi pour nga nekk ci élève il faut danga koy ñaan ba jàng ci lu mat 1 million de salatul fatihi ñu soog la inscrire pour nga nekk ci élève. diggante sa laazim nag ak sa wazifa ak sa xadratul jumuati danga koy calculer li nga ci wird par jour, mën a xam ñaata weer walla ñaata at nga ciy def soo nga jàng 1 million de salatul fatih. moo tax yàlla may la nga dugg ci bi ngay jeune ba màggat ci ciru yàlla la. moo tax waa tariqa bi ñetti catégorie rekk lañu. Sëriñ Babacar Si nag benn baat la tudd, waaye moo composé 4 catégories yooyu. rabba bila xalwatin asxaabuhu. baatu asxaab nag am na ñu koy firee compagnon Cheikh Seydi Ahmed Tijani yi. baax na, waaye ñeenti catégorie la làmb. fuqaraa u cheikh, talaamiisu cheikh, asxaabu cheikh, xulafaa u cheikh. cheikh moom maqaam moom mu nekk kenn du ca yéeg, benn wàlli yu musu caa yéeg te beneen wàlli yu dootu ci yéeg gannaawam. amul benn wàlli yu bu bëgg a xam sax na mu mel. moo tax waa tariixa bi ñeenti catégorie yooyu rekk lañu. yaay xam nag ci boo bokk. fuqaraa u cheikh, talaamiisu cheikh, asxaabu cheikh ak xulafaa u cheikh. fuqaraa u cheikh mooy ñi aajow te gisaguñu dara. moo tax ñooñu laa ilaha illa huwa lañ leen di jox. waaw laa ilaha illa huwa gisagoo huwa
c'est lui, c'est inconnu. maa ngi seede ne amul benn buur bu dul moom moomu nag ba mu tëjoo ca trésor ba naan mooma te moom mi naan mooma bindagul. moo tax boo ñëwee bokk ci fuqaraa u cheikh aajowu te gisoo goo ki nga aajowoo ñu di la jox laa ilaha illa huwa. soo demee nag ba ñu inscrire la nga nekk un élève bokk ci talaamiisu cheikh su boobaa nag dañ lay jox laa ilaha illa allah. góor gi génn na ba xam nga léegi nu mu tudd allah. wa tax tariqa bi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum ak laa ilaha illa allah rek. waaw parce que kooku mooy catégorie bi gën a ordinaire. soo demee nag ba yéeg ci garaatu asxaabu cheikh ci boobu niveau la yonent bi waxoon cheikh ni ko asxaabuka asxaabi ñooñu gis nañu góor gi laa ilaha illa anta. kooku teg na bët ca yëf ya léegi. ñooñu ñoom la yonent bi waxoon ni sa saxaaba yooyu yow cheikh ñoo sama saxaaba yii benn lañu. ndax la saxaaba yonent bi gisoon ñoom gis nañ ko. laa ilaha illa ant. mu des nag xulafaa u cheikh boobu nag du lu nuy zikr dévoilement la. laa ilaha illa ana. waaw maa ngi seede ni amul benn buur bu dul man lu tax yaa fi nekkal yàlla ci kaw suuf. ci ngay yéegee nag ci xutbaaniyatu wala mafatihul kunuzul arbaa wala al afraadul arbaa ci xeeti wilaay yi gën a kawe. moo tax kenn du ko zikr laa ilaha illa ana. kañ nga koy sikkar mooy booy jàng alxuraan rek ba agsi ci mais kenn du téye sa kurus naan laa ilaha illa ana mukk. moo tax danga cay àgg dévoilement la nga xool tur wa gis sa jëmm jël sa jëmm dugal ca tur wa mu ne ca ket nga ni moo ndeke yëf yi mana. moo tax waa tariqa bi ñeenti catégorie yooyu rekk lañu. waaye pour nga bokk ci élèves yi daal il faut nga jàng 1 million de salaatul fatihi te du bokk ak say naafil la boolewuñ ci say naafil la. doo toog benn guddi rek ni naa ko jàng pour ma nekk élève déedéet. werd yiñ la jox suba ak ngoon nga di ko calculer ba mat 1 million bu fekkee nitu ordinaire nga. am na ñoo xam ni nag yàlla baaxee na leen ba jour biñ ciy dugg ci la ñuy nekk fuqaraa u cheikh ci la ñuy nekk bokk ci talaamis yi ci bis boobu ci la ñuy bokk ci asxaab yi ci bis boobu ci la ñuy bokk ci xulafaa yi. kooku nag du cëru ñepp. boroom guddi gi Alaaji Malick Sarr mooy taawu taalibe yi. moom la Maodo jëkk a jox tariqa bi ci zaahir. dafa gént benn biddiw feeñ ci asamaan yi di wër rekk ba ci yàgg mu agsi ci kër Seydil Xaaji Malick di wër kër gi rekk ba ci yàgg mu agsi ci néeg soxna Roqayatu di wër rekk ba wàcc ci néeg bi mu gis ni perle boobu mu gisoon mu nekk biddiw dugg na ci soxna si
wan na ko mu xëy nettali ko Seydi El Hadji Malick Maodo xam la mu xam ni ko nañ ko ñaanal soxna su tedd la war naa mën a am loolu yam foofu rek waaye Alaaji Malick Sarr àgg ca ni ko men dañ ma wax ni ma biddiw bi xalifa cheikh la war a doon Babacar lay tudd Hadji Malick ay nekk papaam Maodo ni ko waaw nanu ñaan rek kooku dafa judduwaale yëf yi moo tax bu ñu la laajee Sëriñ Babacar Si li mu am fu mu ko jëlee neel ci ñett doo ci juum bii da ko judduwaale yoonu kenn nekku ci bi ci des mag ñi doon liggéey kenn ku nekk fa nga wàcce woo nga ko mu ñëw nga dénk ko ni ko yow lañ ma ko joxloo bi ci des moo ko ñaqal boppam moo tax keroog ba mu juddoo ca Ndar ñu tudd ko Seydina Abi Bakrin Siddiq bi ñu tuddee ba nit ñi génn Alaaji Malick Sarr ak Seydi El Hadji Malick mujj ci néeg bi Maodo jógee mu téye ci ay yéreem ni ko est-ce que xale bi du sama gént ga Maodo ni ko nanu ko ñaanal rek moo tax yaay xam nag boo ciy bokk fuqaraa u cheikh talaamisu cheikh asxaabu cheikh ak xulafaa u cheikh kon noo ngi nuyu góor gi noo ngi koy ziar noo ngi koy ñaanal yàlla na yàlla yàggal ko ci suñu kanam muy suñu kilifa fii ci Dakar waaye di suñu kilifa ca Dingaraay ndax tey ji xadara Cheikh Muxtaar moo ca mag kon moom la ñuy xoole mag ña moom la ñuy xoole Cheikh Muxtaar moom la ñuy xoole Cheikh Alxaaji Tijaani yàlla na dese seen barkete mu yàgg ñu nuyu kilifa gi mu toogal tabaarakallaahu jataay yi yàgg na dama leen a yërëm sax moo tax baaba xam naa bu ñu jógee ak Boubacar ak Serigne Moustapha Samb ñoom nan gën a organiser lii nu fexe ba muy teel ndax événement yi bari na te guddi yi léegi amatul sécurité ñu bari dinañ bëgg a génn mais seeni waajur duñu wóolu kon ñun ñépp buñ ci bokkee xalaat yàlla mën naa dogal bu nu julleetee tàkkusaan mu tàmbali bu nu jullee timis mu jeex waaw sunu góorgóorloon ba réussir ko rek dana jóge fii mu toog comme mënuñu ko bàyyi bokk na ci suñu programme dund ba noppi fasante nañu wëllëre ak Serigne Babacar Sy ba pare kon nañ ko organiser dañuy wax nag ni loo organiser wul mu désorganiser la su ko defee loolu Babacar Sy mi nga xamante ni moo ko amee ak Boubacar suñu rakk mi nga xamante ni tabaarakallaahu lii moo jëkk ci loxoom ci wàllu responsabilité leneen lu koy fekk si soog ko fekk si ak daairatu nuqaba suñu frère yii toog di Serigne Moustapha Samb ñoom Serigne Daouda Ciss ñoom Serigne Ablaye Taw ñoom tabaarkalla yàlla boole nu ca démb nu sësale sunuy mbagg rek di défendre cause tariqa bi di défendre philosophie Cheikh Seydi El Hadji Malick ca parcelle gu jëkk ga nga xam ni lewul woon ba tey yàlla dinu may nii nu toog te dara ñaawul kon nanu organiser lii rek tabarkalla ndax ruq bu nekk la fa dim ñu la fa dim ñàkk waaw te tudde nañ ko xalifa ba noppi su ko defee kon Serigne Moustapha noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziar moom bi buuba di wax ni yéen lañu ko parrainé ma ne xanaa ñoom kay ñoo ko moom
waaw tabaarkalla ñoo ko moom lu Babacar si am moom kay Moustapha Samb moo ko moom lu ñu tudde sëñ Babacar si kay Moustapha Samb moo ko moom tabaarkalla yàlla na yàgg. ñu nuyu itam frère nguuda bi nan laati Magey Kayre waaw tabaarkalla déglu nañu woy bu baax neex na jaar na yoon waaw yéen nag lii du lu ngeen fortaatu waaw dangeen ci judd seen héritage xam naa ci lu bari kon noo ngi lay nuyu noo ngi lay ziar noo ngi lay encourager yaag ñi nga àndal ñépp yàlla na yàlla defal leen barke noonu la nag waaw bu leen dara tax a soppi bu leen kenn tax a soppi nekk leen ci li ngeen nekk rek waaw dana jur barke. Serigne Abdoul Aziz moo ma waxoon ni ma chef d'entreprise bu day ni sëñ Babacar Sy comme ni la embauché naa la boo tëddee bay boo nelaw te ñun ñëpp moo nu embauché kon jamono mënu nu menacé mukk waaw taxaw résister rek. ñu nuyu Vieux Ndiaye li ba Boubacar wax moo nekk ci moom waaw tànqam luwul kenn maa ngi fàttaliku am na benn këyit bu ma doon lijjanti ci sama doom soxna Awa mooy ba ni ma am naa càmmeñ boo xam ne boo ko woowee mu taxaw ci ma ne ko kan la mun ma Vieux Ndiaye ma ne ko kooku kay sama frère la waaw ndeysaan waaye mu def ci yitte lool. ñu nuyu Mor Ndiaye moom mooy rawxaanu tariqa bi dama ñëw ni ko waaw tey dëggal sol mbaxana wala da nga musóor doy na waar ind daal la def waaw yàlla na ko yàlla boole ca tenglaayi xayb waaw am na benn cercle ca asamaan ña ca bokk mbaxana yu mel nii la ñuy sol. bu nu jógee ci loolu ñu nuyu Serigne Wilane yaa ngi wax léegi ni yàlla ak taalibe tax muy def waaye damay wax na ci ñépp jàpp tariqa bi li nu tardeel mooy ku ci yore sa liggéey dañ naan moom de tarbiya la ko def dëgg la tarbiya la ko def waaye bu ñépp jàppee ni tarbiya la ko def ba kenn dimbaliwu ko dootu dem kon na ci ñépp jàpp fi mu nekk connexion la war a fay waaw ku ko joxul per jom itam ni ko lii baa ko barkeelu bokk ci connexion bi te it gis nañ ko ni mu taxawoo xadara bi li nga ci wax léegi waaw dama waxtaan nag moom ma ni ko gis nga yii ngay liggéey dafa jafe fexeel ba bu la kenn moom waaw nañ la teral waaye bu la kenn corrompre bu la kenn wax naa la génne lii bul génne lii waaw lu baax rek génne lu baaxul wàccal ma ne ko na nga yemale kër Seydi Hadji Malick gépp ma ne ko ku ci génne dara lu njaboot war a mën a jariñoo rek génne ko su boobaa waxuma la loo cay am waaye la yonent bi wax ne na ngeen ma jotalal donte leen benn aaya la loolu sax jar na ko kon yal na yàlla yokk télévision bi Wilane ba mu bokk ci organe de presse yi gën a mag ci réew mi waaw bu ko xeeb rek waaw bu ko xeeb rek góor-góorlu rek te mu sell te loo ciy def rek na yàlla tax ak barke Cheikh Seydi Hadji Malick waaw fa yàllay jaar ba mu barkeel moo ko xam suñu ci jógee ñu nuyu nag jigéen ñu baax ñi ciy suñuy yaay ñi ciy suñuy sœur toog taaral jataay bi nii nga xam ni damay wax toujours ni lépp lu góor di doon ci tariqa bi jigéen dina ko doon bañ ko laajee Cheikh ca Faas ni ko ban martaba la jigéen dul yéeg ñaar rek la wax
xutbaaniyatu ak nubuwatu te ngantul jigéen a tax. mais beneen garab bu dul xutbaaniya jigéen dina ci yéeg. wa tax ñu naan jigéen du nekk waliyu parce que xamuñu lu xew. jigéen nekk waliyu moo gën a gaaw mu ne góor doon ko. kon góor-góorlu leen rek sellal ñi am ay pas-pas ba ñu tudde leen lii ñoo ko moom. ñi ngi ciy cité soxna su baax si tabaarakallaahu yàlla barkeel. nuyu itam soxna xajaa di maam ci nun ndaak wadd xaar yaali soxna xadija ja waaw ci lii la ñu xam rek ñoom ñépp pas-pas rek la ñu xam. yàlla taxawu leen. waxtaan wi du gudd ñu ndokkeel leen ci ziyaar bi. ziyaar waajib la ci tariq te tariqa mooy coordination bi coordonné sharia ak xaqiqa. sharia géej la xaqiqa géej la. tariqa mooy pont bi leen lii ñoom ñaar.